xale bi nga xamantene yaayam dafa wax ñuko degg ko yaayam duko gërëm ba joy ñuko degg ko ma sha Allah tay nak mu am bis bu mag han muy soda madam legui lañ lay wax madam lan la sa avance madam ngom kok ci borom dekk bi la bok ci lo nekk sa alhamdullilah nuy nañ la ziar nañ la tay nataangi tv di am contente jakar la yow ma sha Allah nga degg al khairi ñu bëgg ci torop nan la yalla ci yalla dafa barké yalla def ci njaboti barké nan la tay soda sa bis bi ban jeeg nga ci am ak ban contentement nga ci am ah gina bi ma nuyo ñep nuyu ñep bayuma kenn munuma la wax contente bi ma am fan la ma tollu parce que defena ne jigen buy nekk jank ba tay gi bis bi ngay am jeuker moy gëna neex ci bis bi ngay am yépp té tay bis bobu fofu la ma tollu amna bis bu ma neex trop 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 tay gi amna bis ñu gis ma sha Allah say mbokk ñep gëreem la say xat gëreem la secret soda ak ay mbokam ak ay xaritam secret soda ak ay mbokam defena ni du lu nit meuna jënd du lu nit meuna wuti lu nit meuna nekkale ak bopam la muy nan muy mbax ak ki nga gis nga jox ko ciir lima nan tay bo gisi ñu fi nekk ñepp ta tak jaakar la wote defuma dara wa soda kon bo wote xew soda fuñ jox nana grand théâtre la jëlu wëji soda mu boba ra ñu def ko yo xam nga ni sama li nga gis du sama mbabor yo lolou war nga ka xam tay ji li nga xamanteni mo len fi indi rek mom mo len fi indi ndax simple tak jaka kuko meuna yenu say camera and ak sa DG mu so do yow dak ñoy yap so do comme yow ni nga toge ni da nga simple ni ay gëj do pare yaay deg bu yeen lu len meuna jëkëti rek ñom mo len meuna jëkëti parce que tak jaka rek bu ñepp juggé rek nga xamanteni ni sama site ñew wax deug yalla nga xamni amna lu tax wala xeyna lolou luma won nit ñi te yeguma ko ta bala kenn ko di xam li ngay jariñ nit ñi nga xewle wa lolou nit ko ko daan wax ki tukki nga ñew kenn nam la nga deele kenn joy la nga wote kenn wuyisu la nit bop war na mëna tit bopam wala kon lolou titumako tay ndax gis na li ngeen def manko bi ngeen def pour soliva mi nga xamanteni amul sens amul solo amul dara contente rek la ci am ci lolou ma leen gisee contente la machallah nenañu bo wote nit ñi ñew da fekk sa jikko leen neex motax légui nak man dafa am leen luma jaaxal soda monsieur ngom est ce que dina la baye soda nga nek cité ki télé soda té yo xam nga ni cité dañ la soxla machallah télé dañ la soxla deug la xam nga monsieur ngom mënul bañ li parce que ci loolu la ma bëggé mënul bañ li c'est parce que limay def daf ko bëgg ndax lén mo am sens moy amna ci man confiance gis na ma xamna ful la gi ma ci am xamna fayda gi ma ci xamna yitt nan la ma toll ak mbir mi fu ma toll kon awma yaakar ben yon kan yi un jour viendra ma soñu dinañ ma sa tok bam mu koy téré awma yaakar ñu ngi am contentement ci yow dila ñaanal ma sha Allah nan la heure ménage yalla ci ay njaboti barkel top ci Bakki Seydina Mohamed han nan la nak lo xam tamit sunu deuxième machallah ci ambabel demba ci ambeurum nandi was ki nga xamantene xébul kenn ki nga xamantene ni mu jappé bopam mom la jappé rew mi yépp néna la yow bo tégon ñaari séj wala ay xalé tok di jël séti sabar di tegg rek buñ ko wowe mu xam nga kok sumay wax ci mom damay duma ko gëreum dama koy ñaanal parce que ci am amul bëjëñu gën na ku ne mën naka bot xam nga mu nek nit bu oyof dim dama tobe ci ak moma soudiva manako la munema est ce xam nga ni suba damay indi sit bi pour ñu ñew reporter lolu man pourquoi pas amul problème tay ke ñewul xaarumako won sa parce que des fois dañuy rubante man ak mom bima ñewé jek jek gis len surprise la def ci man parce que ku wota tak jaaka rek sit bi ñew koku bis buy def dara wa fan lañ jëm xawmako kon non lañ koy defé ya nga gëna xam contane rek ci mom la def Elay Thiam Elay Thiam xébul kenn kep kuy emploi am di liggéey ci mom ak ak yelleef bi mu am yox ci yow dina la ko jox gëreem na ko torom wax deug yalla ma sha Allah koku dañ koy ñaanal rek koku mom amul dar luñ ko mëna wax diko dudul diko ñaanal ba ma sha Allah ba ay télé di top ma sha Allah yoy nga fekke lepp musse baye la nak nga ñew boku ci deug neexul neena len tay fi la ñew ki xew le ndax dafa bok ci ñun motax so da bu wote lepp luñu mëna japp dañ koy baye
tay man ak yeen ba fajar tay bo len dawul duma daw dama dugg ci ay mbokam dugg ci ay xaritam xaru koñ bi sax tay bo len di poser question ci solo pour tay rek ak sama cameraman mu yok bum ñaawul bi ma sha nama man yaayam suma ko mere moy dofna bala am jamm dafa jënd lu rafet joxma ko bégal ma nonu mu may bëggalé yalla nako borom kërëm bégalé nonu mu am njabot gu barkel nak ci biir seyem bi té xamna né dina bis bi contane rek la ci def ma ngi ñaanal bajjanam bi ko yor ba muy xalé ba tay musuma ñew am luma naxari té réro wu ma ak sama doom bu doon ma nga koy def lu nakari dana ci jot ndax rero ma ak sama doom ben yoon yalla nako yalla defal jamm mom bajjana defal ko mbolem julit ak wa keur bi yef nuyu na len jeureujeuf merci taqabbal minna wa afina wa afu anna wa ala ta'atika wa shukrika a'inna ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم